waaw assalaamu aleykum mbokku internet legende tv mbundian ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajeufal te ko gis li nga xamne set ci nañ champion bu mag champion bi nga xamantene vraiment yaakaru mbundian la nek aussi teneur de l'équipe mbundian vraiment mu nek ngel jonne nak nek champion yaakarna kep ki nga xamantene mu ngi ci lamb ji rek xam nga kan moy ngel jonne yag na lol aussi mu geej ci lamb ji lutte avec frappe ngel jonne nekkon ci ay yaakarna ay tolof yu ndaw rek waye aussi téwul mu baye bopam ngel jonne yag lol ti gorgolu waw di bay waram ci lamb ji vraiment ba yalla dogal tay mu am grand combat bi nak wangu ndian ñep ñu nekkon stade darko vraiment andak mom soutenir ko vraiment won ko ne yaw lañu yaakar te yaay suñu aussi champion vraiment kérok stade kep ki nga xamantene dem nga équipe fali nga xamantene moy stade na rek yaakar na xam nga ni wangu ndian fofu lañ fesson del goor ak jigen mag ak ndaw ñepp ko topone vraiment mu nek fierté mu nek aussi ndam lu reuy ngel jonne dan ki nga xamantene moy kanis adam vraiment bore fa bore bi nga xamantene yaakarna mom lañ xamone ci ngel jonne waye lol lañ don xaar ci mom mu nek fierté ci monde lutte vraiment tam duñu faté aussi di jalé wangu ndian ki nga xamantene moy aussi suñu grand suñu champion bi ndaysar muy sangu ndian ni nga xamantene mo fi joggé semaine yalé passé nekkon aussi grand ngel jonne waye nekkon haritu ngel jonne nekkon aussi haritu tous les lutteurs de ngou ndian vraiment mu nek li nga xamantene tis la mu dalon ci ñun aussi ngel jonne bolé lolu ak préparation combat bi vraiment mu nekkon lu xawa metti vraiment ba yalla may ko ndam ci combat bi ñukoy ñaanal ki nga xamantene moy sangu ndian yalla hariko aljana way tam yalla jéggal ko mu nekkon tis mu metti wangu ndian trop vraiment kon dañuy profito dans cette occasion rek di nuyu ki nga xamantene moy suñu champion bi ngel jonne ziar na la wa ziar na la mourid wa di nuyu ahlu lamb yeb di nuyu rawatina wangu ndian di nuyu xama comme ni ko waxe legi di jale walé sangu ndian doon ko xamné dam lu mu doon def ci ngona ngu ñaan doon sa mu nit ko xamne ku xam sa ngu ñaan xam ko ngal jot lu mel non na ngay préparer combat ba dañeen mama dañeel semaine yi nga xamne mom nga wara bëre xama ku mel non xama nga ñaak ko day xawa metti doon na lo xamne ci man doon na lo tiss bu metti mais dama gérer lo yépp gérer waré ak nima xawa gidje ci lamb man nima bëre bima bëre gaay yi dañu mën ta comprendre mais man dama bëre pression bo xamne ño xamne dañu doon taxaw sa ginaaw mu melni sangu ñaan mayote ay comprendre di jale walé xama moy suñu benn boy bu gañu moy ñu ko doon woy sacies xama ño ñepp doon ño xamne mëno won am combat bu so len sen wër xama rawatina xama taxi man ñu ñaani am ni ñu téwé ci lamb ji xama jël sen xaliss fina ko ci lamb ji xama da am lo xamne xama lolou mono di beure walé ay tiaxan quoi dem man comme taxanam koy waxe rek man beule bu leer la indi kéro moy def ndank ba daan ndax ku door wala ku def nangam amul ku daan lañu laaj man lo tax lamb ji bo gisé may affaire yi xawa yeex makoy géré xama non la ko démé machallah ngel jonne nga joggé won ci ay blessure ngel jonne ko xamone ngel gon am nañu beuri ñi doon naan ngel jonne bo moy tour mu baye lamb et cetera ciowli lolu naka nga ko doon dundé non man nima ko doon dundé metti na metul ndax man pour man nit ki bu gëmé yalla rek gëm ni li nit la to nit ci lo mëna nek ay tolof day dal nit dang koy géré ngal jonne mën na di nan mag la mais ñuma dekkal wala wangu ñaan ñepp xamna ñu ngal jonne mag la wala du mag kané sa dem ci biir wax degg na mu koy nan jaw ancien nga wala def nga ni man ko dama la gëna ñëmé lu metti ndax man bimay dugg poids lourd di xëcok poids lourd yi won na signe bamba la wax ni bobu damay boy bu ndaw rek mais man xamane man bobu man muy lolou gaay man du sam gaay muy lolou mais man dama ñew dab ño xamne man samay mag man lo tax gaay ya xane man muy lolou mais man xale bu ndaw la lolou man na ko confirmer ngel jonne mi pour ñi nga xamantene ñoy sétane aussi émission bi ñu leen di fatale rek ngel jonne mi xale bu ndaw la vraiment bu ma magé sa est ce que ngel jonne sax mag na ma ta buma magge sax maggeewuma lu bari bu fekke ni magnama kon ngel jonne mi mako sax ñak dugg ci neegu gor donc ngel jonne mi xale la yaakaarna turam mo egg fi nga xamantene ndeysaan ku sañon aussi sa tour egg fofu kon ngel jonne mi xale la te yaakaarna lolu yep
ngel jonne passage bobu nga xamanteni def nga ko ci parcours vraiment nga dem ba un certain moment ngel jonne mu am li nga xamanteni mo la gane ci moy ay tolof tolof aduna genre yoy non ngel jonne comme lima la expliquer ligi rek lolu nan nga def ba genn ci lolu lima def ba genn ci moy and ak say mbok rek and ak ño xamne comme melni ñom jak sar ñom jaara bu ngel jonne xama ñom Suleyman ñom bay bu ndaw xama ñom xama dafa bari malimay damay jum ndax ngal jonne nguñan la ngal jonne aduna la ndax mu la waxe deug woon na Seigne Bamba bo xolé combat bi day melni ku kuy doora beurel temps bu yagul ñeuy gaay dañu ñew dolel ma xama sama mbokk yi ñew japp ci abel gaay dal yene la gis ne mom lañ ma topé ak yene ma am ndam ndax ku gije beure xol lima indi estade jour bo nga xamne ki am nguñan am nañ ci mom yaakar lamb am na ci mom yaakar lo tax man mo woné jom woné fula woné fayda ya ngel jonne avant combat bi bu muy wajj bëggon nañ la sétsi waye sétsi biñ na bëggona sétsi aussi dafa amone ay tardema waye ñi ngi doon gis aussi ni nga doon entraîner ngel jonne nga doon entraîner di def ay entraînement yu metti ngel jonne entraînement yo nak nga ko doon préparer ñaata séance nga doon def ci may doon def 3 séances trois séances may doon jëg presque 3 heures du matin ba 5h wala 6h ma ñib ci mané la wé digënté 5h ma bu 6h ba 7h 8h 9h ma déma salle bu ngone ma dem école digo bu doon préparation bu metti ndax préparation da am lo xamné da am préparation xamné bokul préparation git ci lamb mëno ko préparer comme bo xamné dafa yomb ndax bu yombé rek bo démé estade day fay ama bo gisé man buguma wona jël poids yenn poids bu 10 yoy lolu mo taxone ndax combat bi dako dafa lajone physique moy lo xamné moy da ngay guéné énergie da ngay comprendre mais bo jëlone yenn poids bëgg ñëw xama gaay mëna ñu gis né ki indi na yenn poids da ngay comprendre mais mën nga fa bañé def lo xamné moy lolu mën nga fa bañé def lo xamné mën lolu ndax mo ngel poids bi nga indi gaay pa koy ciow dé non mais dafa am doole bi non xamane poids dafa bokul man combat bo xolé sama poids bi amul graisse ndax dama ko athlète dama ko yegg ay dil yeggati ko ay poids xama dem sal ndiak sa ray la xama muy lolu lo tax mané la combat bi muy waj la né man duma indi graisse ci lamb ji graisse moy né nga ñew pata man bo xolé sama muscle bo xolé dafa dag te lolu moy entraînement bo xamné ndax man dama xamone man mën ta yom ndax dama lay wax len arena national bu rew ma fa mbapat bu rew ma fa lenen mang fay doora beul jour bobu la fay doora dug pour lamb ya bu lo tax man fa ma indi lu woor ya waaw ñu gis ne aussi ngel jonne dafa mag intelligemment manam ci walu stratégie beure lutte avec frappe ngel jonne ñu gis aussi sa lutte avec frappe bi dafa changer manam la façon dont bi ngay doré genre yo nonou de nga am progression bu mag ci walum dor no waru dor bu gaay amna ño xamné comme gisunu xex bi normal ndax xam lutax gisunu xex bi normal monu mo na xex normal mu la waxe deug man lu topone sama ginaaw ak lamb ji xamone na waji ak numu metti ci souf la mu meuna jaar to ci souf sodu neena len waxna ko ci signati neena ko yow li nga yaakaane fokh nga bëgga jaar tejna fo do fa jaar moy ci tankay man xamane ku xol ngal man nga yaakaane ki amul doole souf mais doole souf la gëna opplé doole kaw billahi wala wa taala préparer ko dagam préparer bu metti paré sama préparation combat bi gidna préparer combat bu metti ni ndax gid ci lamb wara dugg ci allée dem préparer ji xama bëgga dox musique bëgga dem entraînement to lepp mu yennu sa kaw dama lay wax len abé da yennu won sama kaw lepp may dox may ñew may ki xama di ci sante ñepp na gën bo lem ko xamne muy lo di ci sante ku melni Ousseynou Wes som ben boy la Ousseynou ñu koy wo wu ndak bu gëna nga né nak yaay comprendre ñu japp ci bu baax yaay comprendre di ci nu walé xama sama yani boy moy añom abu xama samay grand ñom xama dama am benn mafia bo xamne nak dafa nek dekk ba moy mafia lay pelay samay grand mo ñom sumbul marran xama mafia bi yeb ñom saliw xama ñom mam ñom gum ñom serigne ay da xama dafa yaatu quoi dafa bari ño xamne ñom ki ñom xam ñom ki ñom xama ki min ko wat dakos
waaw moom muy loolu gaay yëpp daal muy loolu maa leen di bëgg bu baax ndax gaay yi muy loolu ndax sama combat bi dama cee gis ñoo xam ne xam nga dañoo sot bu mu wër ma ne ñi dañoo sot barki alquran waaw aussi di gën a ñaax aussi la population de Bundian ndax ñu bëri aussi ñu ngi doon woote di naan li tax ñëwuñu ci làmb ji dafa bari woon ay xew yi nga xamante ne ñoo xewoon foofu waaye événement yi nekkoon Bundian lu mel ni la li nga xamante ne vraiment presque ay dëkk yu bëri ca Bundian ñu ngi ko doon def loolu aussi bokkoon na ci li nga xamante ne moo empêché woon ñu bëri ñu ñëw ak yeneen dese yi nga xamante ne ñoom ñoo xewoon Bundian. Waaye nag ngel jon dañoo gis aussi lu garaaw kiroo xale yu jigéen ñi ñëpp sol seeni affaire yi di yëngal stade bi loolu aussi. Non xale yu jigéen yi daa amoon loo xam ne dafa xawoon a manqué Bundian tuñ gars yi ñu ngi ko commencé comprendre. Gis nga làmb supporter daf cee am solo dox gis naa xale yu jigéen yi xam nga bu ma limee damay juum mais mafia bi xam nañ yaa ngi comprendre waaw mafia xale yu jigéen yi man muy loolu da ngay gis xoolal amul nit ku ci ñëw daal da nga yaakaar ne daf koo def comme yifu boppam sañse lu rëy ba léegi dañ may woo téléphone di ma naan waa mais Bundian xale yu jigéen yi nii ak nii ma ne leen ñoo yéen da ngeen a comprendre xale yu jigéen yi Bundian yi muy loolu di ci amaale occasion di nuyuwaale xam nga waa Bundian mooy lan yi fa nekk man bu ma comptee damay juum mboolem koo xam ne dugguma fa leen rek yàlla na nga ci génn ak jàmm xam nga di leen ñaanal réussite total yàlla na bu leen am ndog ci lel yi lañ sumu nañ ko leen nañ ci jeexal ak jàmm waaw. Waa ngeen jon aussi mu am li nga xamante ne dañ ko faral di gis ci mbër yi waaye aussi yaakaar naa ngeen jon bokk na ci mbër yi nga xamante ne bu ñu duggee stade dañuy yëngal waaw ñu bëri aussi ñu lay topp ci loolu ngeen jon loolu yaa ngi ci ba léegi wala. Non man yow ku ñëw stade xam ne man muy loolu waqi bi. dama doon gis gars yi di waqi mais dama ko namoon di ci profito di nuyuwaale ñoom yegsil jàpp nañ ci bés bu baax di nuyuwaay sama doom nday laay Abdoulaye Ndiaye yaay comprendre di nuyuwaay ñoom Boudaay ne ñoom West Sack ñoom Fallou ñoom yaa xam nga di nuyuwaale Tango boy dañoo bëri ñu ñëw sama combat teew xam nga waru na ñii am na yeneen yite yoo xam ne dañ ko war a dem doxi mais dañoo obligé ñëw xam nga di nuyuwaale Bada John ndax Bada John bu mu ñëwee ci biir stade bi ba bu mu jeexee demul fenn muy sama cumukaay ñëw toog xam nga di bokk ak ñun bés bi xam nga di nuyuwaale waa bool ndax waa bool man dama bokk ci bool yaa ngi comprendre di nuyuwaale Tafatine ndax Tafatine muy loolu sës bu ñu def rafet na dafa dem dafa ñëw ci bunt bi gars yi ne ko tey doo mbër tey moom safoor nga ndax loolu yombul nga gis mbër yu mag yi koo xam ne xam nga day dawalal mbër yóbbu ko ba stade def bagages yi yëpp loolu yombul bon muy loolu mais on est ensemble bawul bi benn la te ñun muy 100% bawul bi benn la te ñun muy loolu ñun du ñu am bawul rek lañu am Bundian moom la ñu am xam nga alu Bambey beeg du ñu waale sama benn copain bu nekk Bambey mooy Bamba cak lañ ko mën a wax xamu Bamba Saret xam nga di nu waale xam nga di nu waale sama copain Lay sama xulu waale bi Lay waaw yaa ngi ko doon ruuga fii léegi. Non moom muy loolu sama waay la mais moom daa bëri wa. Waaw mais ngeel sa relation ak Tafatine le champion bi bawul. Non Tafatine fii boo ñëwee fii la nekkoon léegi man ak moom ñoo toogoon fii léegi ci place bi xam nga ñuy waxtaan muy loolu avant ngeen di ñëw la ne xaa mu dem côté Cambourène muy loolu. Sama relation moom lu yàlla def la dañu nekkul loo xam ne nit a ko def di nuyuwaale xam nga di ñaanal Ndiaye Tine ndax ñun ñoo bokk guddimaa bi bokk fajarmaa bi yëpp di ci kii da ngay comprendre maa ngi koy nuyuwaale di ñaan yàlla ñu may ko ndam Ndiaye Tine waaw. Masha allah jël jën fan nga teg sa bopp. Man instant man moom bu la waxee dëgg man instant Bundian ma jëlatee combat boo xam ne du ay combat jànq man dama yaakaar ne dañ may bàyyi ndax yoon la nëgën xam nga ma yëg ci kaw ndax amul ku ma ci ëpp mbooloo ci ñuy bëre ci kaw wala amul ku ma ci ab ëpp comme genre jàppale wala comme leen ak leen. Làmb mooy luñ ci soxla woon mooy léegi am na mooy Bundian mbooloo dem si côté ji te instant yi jël nañ décision ne ñoom dañuy si côté ji ku am bés du Mboudaay ne du keneen ak keneen du usine technique waa Mbourouaye xam nga du ñeneen ak ñeneen xam nga ñoom ñëpp jël nañ décision ku ci amati combat dañuy mobiliser ñëw dooleel la bon loolu bon buñ ko defee muy loolu. Yeah. Avec mobilisation boobu nga xamante ni décision ferme waa Bundian ñoo ko jëlal seen bopp. Ne dañuy topp suñu mbër yi léegi stade mbër bu fa amati combat ñun ñëppay jóg amul kii amul kële ñun ñëppay jóg soutenir ko loolu aussi nga nekk teneur Bundian aussi loolu nekk ci sa bopp ngeel jon ñu lay laaj tey
est ce que fassiyene nga jël combat bu mag bi nga xamantene peut-être ñepp wa mais man dama ñëmé tula jël combat bu mag ndax bima jëlé carré sadam ni daxo né gaay muy lolu mais dañu comprendre né di mëno ko ñaka jël jall té lolu la wax ci signature yépp ndax combat bi doono na combat bu xamné fa yuma ci xaliss di nuyuwale sama promoteur bi ndax ku jël risque tégal la muy lolu fa yuma ci xaliss man ma risque pour bëré combat bi mëna gën mais dama doon calculer buma gënné duma jëlat luddul combat bo xamné combat jank bi moy né uma léné to sama avance yomé won nonu quoi lo tax ci bi signature mako doon wax kané sédam dama lay di santé ndax ku engagé jël risque jël ngal jom rek xama amna fim ko tej xama bi nuy walé comme nimuko wax rek tax ci mané nguñaan yi mënuma ko faté japp len né man VIP gis nga japplé demul ci ay ci ay ki jappale yene la yo bo xolé jour bo taxi man yi wonna seigne bamba la wax ni convent buñu def musuñu gis mbeur bu am convent bu melni won ci ay auto billahi xama malen di nan ma seen ginaaw fol ci lolen ma wo ci lolen ma soxla ma seen ginaaw ok machallah angel jonne buñu joge fofu aussi dañ lay laaj angel la yaang ci mbapat bi ba legi wala lahi laha illallah man may ci mbapat ba legui man mbapat yu gaay rek may sonna ci duma nan mbapat yi essay dafa wet ya ko yengal non dafa wet te dafa layat na gene supporter muy lolou gisa ci sen bop muy lolou mbeuri ñew ñu ñew gassam yi yengal may ci de man mënuma fasiyene duggé retour bi kay sa may ñew kay dama yaakaare surprise lay doon surprise bo xamne gaay ri jey jek rek gis may sam yengal jël muy sam du retour do rek joon gaay dañ yu xuwat waxat wallahi billah wangel lan mo la may manam ci bobu manam bayre bobu ngel jonne dugg ci lamb ji manam kep ki nga xamantene da ngay setan lamb lu ci simple rek manam ngel jonne fi ba tamba fi ba fepp gaay dañu xam ngel jonne lolu aussi lan mo la ko may sa meuna beure la wala ak sa film no du meuna beure lolu mo na la ne man xawma fu mu nek ci man xawma fu mu yewo ci man barki serigne bamba man dama wax len barki alaji fallu mag day am beur yo xamne dañ lay dañ may gis beuguma te du meuna beure ñoma gëna beure ñoma gëna neex mbeur ñoma gëna def lepp mais nit ki yalla koy may lo xamne muy lolu man waxuma ci leneen de mais mbeur mom boma xolé ci mbeur gis ma ci mbeur moy ne man boma xolé ci mbeur da ngay gis mbeur ci man da ngay gis ne ki muy lolu mo tax gaay sop ma beugé ma nonu to xamne man ma leen di deelo beug bi 100% man ma leen gëna beug da am lo xamne du nit akoy def ci bopum du man mako def lutax nit ci beuguma nguñan am fu ma tek du man mako def ndax gaay beuri nañ muy lolu mais da am lo xamne nit bu la ne li muy lolu rek muy lolu ya comprendre lutax barki serigne bamba la wax ni man buma don dem ma don def 100 dama yaqane dama yokkat ndax am lan motax combat bi dafa wone ne man amna gaay amna fu ma tek ndax ku def 2 ans xawma nangam bo rewo ñew amaat mbolo bu tolni ya war nga xamne ñi amna fuñ la tek yeah waaw lolu motax aussi amna ki ma doon waxtanal legi bi may ñew rek mu ne ma ngel jonne mom limu ñu dessel moy mu gëna yokku entraînement bi indi doole bu gëna wër mu dugg ci lutte simple bi li jante ko benn année bayile nak lutte simple bi dugg ci arène bi jël roi bi waaw comme lo rek yow lolu yow xamne day nek ndax man kuma xamne man entraînement la xam ya comprendre amul lamb bu may sumé ko ñu xol ne ki amul état ya comprendre di nuwaré sama copain muy wa ki wa café wa résis hein wa zil wa ndjay khalis xama di nuwaré sama ben grand moy ki nañ ko waxati di nuwaré sama grand moy may nuy wa café ji dal wa da am lo xamné boy compter xam muy lolu affaire du médiat fu metti dafa metti mëno compter ñepp mais yene bi yépp mbeuru askan bi mais yene bi yépp day mat xama di nuwaré sama ben grand moy daw sar bo xamné xolal daray ki muy lolu barki alcorane di nuwaré muy lolu di nuwaré gaay yépp yeah acha champion kon ñu lay ñaan ñu lay laaj aussi champion bi tay ci catégorie yi nga xamanteni mom nga bokku ci lamb ji tay bo ñu narono tudal mbeur mi nga xamanteni yaakar nga ne warna la mëna jël kan lay do man amane soxla nako amane soxla nako ay ñom bébé salum yaay comprendre man dal muy lolu man niveau bobu la gis ne man ñoo la wara bëreel ndax man dama lay wax deug man ku def 13 combat benn défaite ak benn ki yow koku du palmarès bo xamne muy lolu yaay comprendre
di nuwale xama di jale sama.